le 25 mars 1957 mooy bés bi fi Serigne Babacar Sy jóge woon ki fi yor cër yi ak dogal am sañ-sañ ci diine ji jëm jooju mooy Serigne Babacar. mi ngi gane àdduna ci atu 1885 ci dëkk bii nii di Saint-Louis. ci jamono jooju mu nekkoon capitalu AOF c'est-à-dire Afrique occidentale française. muy leer ci jëm ju tedd jii nii di Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu ak jigéen ju sell jii nii di Soxna Roqaya Ndiaye. Soxna Roqaya Ndiaye mii nag wax nañ ne mi ngi gën a àdduna ci atu 1860 ci dëkk bii nii di Saint-Louis. bu fekkee ay cosaanam nag wax nañ ne ab tukulóor la woon. ay waajuram nag wax nañ ne ñi ngi doon wuyoo ci turu Ali Boy Ndiaye ak Xaari Yàlla Sidi. Soxna Roqaya Ndiaye mii nag wax nañ ne moom ci jëmi boppam moo choisir jëmm ji nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. li ko waral nag mooy ragal yàlla gi nga xamante ne gisoon na ko ci moom mu wute woon aussi ak nit ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci dëkk bii nii di Saint-Louis ci jamono ji nga xamante ne Seydi Hadji Malick Sy jóge na ci dëkk bi nga xamante ne moo di Gaaya dem ci région de Sénégal bi nga xamante ne moo di Saint-Louis. faaw ñu préciser encore une fois que ne région bi nga xamante ne moo di Saint-Louis ñi nga xamante ne dañ doon jóge ci réew bi nga xamante ne moo di Mauritanie ñu ci bari dañ fa doon ñëw en même temps aussi mu nekk point boo xamante ne dafay yomb lool ngir nga trouver fa ay téere. wax nañ aussi bi nga xamante ne Seydi Hadji Malick Sy ñëw na ci région bi nga xamante ne moo di Saint-Louis ci famille Soxna Roqaya Ndiaye lañ ko dalal. ci jamono jooju nag Soxna Roqaya Ndiaye mi ngi nekkoon ci tantam bi doon wuyu ji turu Rosso Sidi li nga xamante ne moo waraloon mu nekk ci moom nag wax nañ ne way juróom bu jigéen dafa teeloon a wuyu ji boroomam. Seydi Hadji Malick Sy nag wax nañ bien sûr que ne bi nga xamante ne mi ngi soog a ñëw ci dëkk bi nga xamante ne moo di Saint-Louis niñ ko doon woowee mooy njoolum Fuuta mi li ko waral nag mooy taay bi nga xamante ne yoroon na ko bien sûr rax ci doolu aussi mu jóge ci Gaaya te ko tudd Gaaya tudd aussi Fuuta. mais nag wax nañ bien sûr que ne bi nga xamante ne Seydi Hadji Malick Sy mi ngi soog a yegsi ci dëkk bi nga xamante ne moo di Saint-Louis borom xam-xam bii nii di Abdoulaye Seye moo ko dalal. rax ci doolu aussi wax nañ ne ci biir këram ci la soxna su tedd si nekkoon muy Soxna Roqaya Ndiaye. wax nañ nag ne bi nga xamante ne Seydi Hadji Malick Sy nekk na ci dëkk bi nga xamante ne moo di Saint-Louis soxna su tedd si nii di Soxna Roqaya Ndiaye léegi-léegi wax nañ ne daf ko doon tibbal añ c'est-à-dire daf ko doon jox ay repas. en même temps aussi mu doon seetlu ci jëm ji nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy ay qualité yoo xamante ne yu exceptionnel la ci ni nga xamante ne wax nañ ne noonu la doon jàngee téere bu sell bi nga xamante ne moo di alquranul karim. en même temps aussi mu gisoon ci moom ay jikko yoo xamante ne wuute woon na lool ak jikko yi nga xamante ne ñoom la doomu ndar yi yore woon ci jamono jooju. ba sax wax nañ bés ne Soxna Roqaya Ndiaye wax na famille ne leen góor yàlla gii may gis de mu jublu woon ci Seydi Hadji Malick Sy mu wax ne bu fekkee ne may nañ ko dina sëy ak moom en même temps aussi mu jaamu ci yàlla. mais nag wax nañ ne bi nga xamante ne Soxna Roqaya Ndiaye amoon na mébét boobu noonu lenn ci famille d'accord wuñu woon parce que dañ doon choisir nappkat yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci ndar c'est-à-dire ñi nga xamante ne mën nañoo dem di jàpp ay jën yu baax di ko andi wala fonctionnaires yi nga xamante ne dañoo amoon koppar ñooñu lañ gënoon a choisir que ni ki nga xamante ne moom lañ leen woowee bien sûr njoolum Fuuta ñu jublu ci jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy. mais nag bi nga xamante ne dogal suñu borom ñëw na mënuñ ci dara wax nañ ne ñoom ñaar ñi ngi daggalal seen diggante ci atum 1879. mais nag wax nañ ne jëm ju tedd ji nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy daf doon def istixaar ngir xam ci digganteem ak soxna si nga xamante ne moo di Soxna Roqaya Ndiaye ban xeetutu tànk la ko suñu borom di may. wax nañ aussi ne bi nga xamante ne def na istixaar ba noppi ki mu ci njëkk a waxal mooy Serigne Malick Sarr. mu ne ko damaa gis benn jigéen lu mel ni ab chaîne doore jóge ci biiram fàqe ko jëm ci kaw asamaan rax ci doolu aussi mu ànd ak leer gu fës mu ne ko jigéen ji nga xamante ne nag moom laa gis ci gént ji mooy soxna si nga xamante ne moo di Soxna Roqaya Ndiaye. rax ci doolu aussi tout tànk bi nga xamante ne moom la ñu war a am ci kanam ni muy tudd mooy Babacar. ba mu jógee ci Serigne Malick Ndiaye nag wax nañ ne dafa dem ci ki ñuy tuddee Serigne Amadou Baro Njëgën mu ne ko gis naa ne jëm ji nga xamante ne moo di Soxna Roqaya Ndiaye suñu borom dina ko may tout tànk boo xamante ne dayoo ak maqaama bi nga xamante ne dina ko am ci digganteem ak boroomam dafay nekk lu incomparable maanaam di nga ko mën a tëkkale ak kenn ci jamonoom. Serigne Babacar Sy wax nañ ne mi ngi gën a àdduna ci fajaru atu 1885 jamono jooju nag wax nañ ne Seydi Hadji Malick Sy mi ngi doon terminer livre bi nga xamante ne mi ngi ko doon bind muy wuyoo ci turu Taysir. bi nga xamante ne loolu am na nag xaritu Seydi Hadji Malick Sy bii nekkoon ci dëkk bi nga xamante ne moo doon wuyoo ci turu Madina Ndiol mu doon wuyoo ci turu Alhaaji Malick Wilane dafa jóge ci dëkk bi nga xamante ne bien sûr moo di Madina Ndiol ngir dem ci région bi nga xamante ne moo di Saint-Louis ngir seeti xaritam bi nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. bi nga xamante ne yegsi na nag ba saafu wante ak jëmm ji nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy wax nañ ne Seydi Hadji Malick daf koo ne am nañ gan sax mën nga dugg ci biir nga ziyaare ko. wax nañ boobu noonu Serigne Babacar Sy moo nekkoon ci biir néeg bi te boobu sax amagutoon lu mat 7 jours bi nga xamante ne dox na laataa muy am ñetti pas ci lañ wax ne ci la Serigne Babacar Sy yëkkati boppam ne ko man mii may Babacar. ba tey aussi nekkutoon la première personne boo xamante ne wax na nekk ci berceau bi bu ñu fàttali ko ci histoire ki nga xamante ne moo di Isa ibnu Maryama moom aussi wax na ca berceau ba jëm ju tedd ji nga xamante ne moo di Seydina Muhammad moom aussi bi mu gënee àdduna wax na. mais nag définition bi benn la li suñu borom wax ci sourate Yaasin innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. bala may commencer vidéo bi dama leen koy fàttali encore une fois agence immobilière Diaspora Sopp na bi yow mi nga xamante ne da nga bëgg a jënd kër wala nga am kër bëgg koo jaay wala sax nga bëgg a construire sa kër
contactel agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ay jeunes lañ nekk jeune sénégalais di liggéey di ko teg ci xarañte ak jub ak këyit yoo xamante ni yu leer naññ la. rax ci doolu aussi parcelles yi nga xamante ni moom la ñuy offrir dafa nekk parcelles yoo xamante ne dafay nekk ci makkaan yu placé nekk parcelles yoo xamante ne aussi yu yaatu lay doon. kon nag yow mi nga xamante ne rawatina moodu yi nga xamante ne dañ may suivre daw leen contacter ji agence immobilière Diaspora Sopp Nabi dina leen taxaw bu baax a baax ci yitte yi nga xamante ne da ngeen koy am ci seen wàllu kër. soxna Roqaya Ndiaye mii di wayjur Serigne Babacar Sy nag wax nañ ne mooy première soxna si nga xamante ne moom la Seydi Hadji Malick Sy njëkk a denc ci dundam. mariage bi ñu ngi ko célébré ma wax leen ko sànq ci atu 1879 jotoon naa am ak Seydi Hadji Malick Sy ñaari doom yu góor kenn ki mi ngi doon wuyoo ci turu Sidi Ahmad Sy keneen ki ci topp mooy ki ñuy waxtaanee nii muy Serigne Babacar Sy ak ñeenti doom yu jigéen soxna Astu Sy soxna Xadijatu Sy soxna Fatimatu Sy ki leen ñeenteel mooy soxna Zeynabu Sy wax nañ ne mi ngi faatoo ci dëkk bi nga xamante ne moo di Njarnde. soxna Roqaya Ndiaye mii nag wax nañ ne jigéen du fonkoon téere bu sell bi nga xamante ne moo di alquranul karim la. wax nañ ne mi ngi faatoo ci dëkk bi nga xamante ne moo di Louga fa lañ ko denc sax ci wutu doomam bu jigéen bi doon wuyoo ci turu soxna Astu Sy. bu ñu defaatee retour ci jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy nag wax nañ ne bi nga xamante ne ñi ngi gën a nekkatu tànk fo yi nga xamante ne ñoom la c'est-à-dire moom la gone yi di fo li ci ëpp daf ko doon sori c'est-à-dire buñ ko fekkoon jamono jooju ndaw la li muy def mooy daf doon nekk ci activité yoo xamante ne yu am importance la. en plus aussi li ci ëpp daf doon nekk di gëstu wax nañ aussi ne bi muy gën a nekk ndaw daawul wax ay wax yoo xamante ne waxi caaxaan la. en même temps aussi wax nañ ne mbagam yu tedd ya radiyallahu anhu daawul nangu ku ci doon teg loxo. bokk na aussi ci particularité bi nga xamante ne moo nekkoon ci jëmm ji nii di Serigne Babacar Sy bi muy gën a nekk ndaw wax nañ ne dafa am benn waaj yoo xamante ne dafa ñëwoon di ko kalaame ci papaam bi nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy waa ji li mu wax Seydi Hadji Malick mooy sa doom ji daal moo lakkale rek. bi mu waxee loolu noonu Serigne Babacar Sy xool ko ne ko buum bi nga xamante ne moo doxoon sa diggante ak tarixatu Tiijaan ya dagg naa ko. bi mu ko waxee loolu waa ji dafa tiit xool Seydi Hadji Malick Sy wax nañ ne Seydi Hadji Malick Sy daf ne waa ji bu yeboo nga jéggalu ci lu gaaw Serigne Babacar Sy parce que dafa nekk koo xamante ne du wax di waxaat rax ci doolu aussi mu ne ko jéggalul bala muy trop tard. ci moment boobu nag ci la ñu bari commencé comprendre ne jëm ji nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy donte ne aussi at yi taxutoon mu bari mais am na ci ay mbóot yoo xamante ne mi ngi nekk ci moom yoo xamante ne yu particulière la. bi nga xamante ne Serigne Babacar Sy jot naa dal jàng nag wax nañ ne ñu ngi ko yóbbu ci ki ñuy tuddee Serigne Malick Sarr. Serigne Malick Sarr bu fekkee yéen a ngi fàttaliku bu baax a baax mooy première ndongo bi nga xamante ne moo njëkk a jébbalu ci jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy en même temps aussi Serigne Malick Sarr moom noonu mooy wayjuru jëmm ju tedd ji nii di Serigne Mounir Sarr. Serigne Malick Sarr mii nag dafa nekk koo xamante ne Seydi Hadji Malick Sy daf ko wóolu woon lool ci njabootam am nañu wax sax ne bi nga xamante ne Seydi Hadji Malick mi ngi dem di aji Màkka njabootam daf koo tegoon ci loxo Serigne Malick Sarr. en même temps aussi nekkoon nag gorom parce que waruñoo fàtte aussi ne ki nga xamante ne moo di soxna Fatoumata Sy Seydi Hadji Malick Sy daf koo mayoon taalibeem bii nii di Serigne Malick Sarr. bi nga xamante ne Serigne Babacar Sy jóge na ci Serigne Malick Sarr nag dañ ko yóbbu ci onkalam bii nii di wuyoo ci turu Serigne Mor Khoudia Sy wax nañ ne foofu aussi jàng na fa xam-xam jàng na fa aussi méthode yi nga xamante ne moom la ñuy lire téere bu sell bi nga xamante ne moo di alquranu karim lu ci mel ni tajwid wala warsh. mais nag wax nañ ko te confirmer ko encore une fois bi nga xamante ne Serigne Babacar Sy mi ngi gën a nekk tout tànk di jàng dafa amoon capacité de mémorisation boo xamante ne bu énorme la woon. c'est-à-dire daf doon mokkal ci lu gaaw te lépp loo xamante ne mokkal na ko dafay mel ni ban boo xamante ne da nga koo tooyal ba wowal ko rek ni muy woowee wax nañ ne noonu la meloon ci mokkal lépp loo xamante ne mémoriser woon na ko rek daf doon des ci moom. ba tey aussi bokk na ci miracle yi nga xamante ne feeñ na ci jëmm ji nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy wax nañ ne dafa am bés waajuram wii di Seydi Hadji Malick Sy woo ko moom ak frère am bii nii di Sidi Ahmad Sy bi mu leen wooyu bañ ñëw wax nañ ne frère am bii nii di Sidi Ahmad Sy dafa commencé di jooy Seydi Hadji Malick Sy laaj ko lan ngay jooy mu ne ko bi nga xamante ne dama nekk ci àll bi man ak sama frère bii nii di Serigne Babacar Sy dama gis ñaari malaaka wàcc jël ab mbubb boo xamante ne dafa fës ak leer ñu solal ko jëmm ji nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy te man mii di Sidi Ahmad kenn solalu ma dara loolu moo waral may jooy ngir Seydi Hadji Malick Sy defal Sidi Ahmad Sy li mu ko wax mooy man mii maa lay solal ab manteau. bi nga xamante ne loolu weesu na nag Seydi Hadji Malick Sy aussi dafa comprendre beneen message ci li nga xamante ne Sidi Ahmad Sy wax na ko muy particularité bi nga xamante ne nekk na ci jëmm ji nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy loolu moo tax Seydi Hadji Malick Sy jël ko en charge ngir def ci moom xam-xam en même temps aussi mu def ci moom ay mbóot. ba tey aussi bokk na ci cofeel ji nga xamante ne Serigne Babacar Sy am na ko ci waajuram wii di Seydi Hadji Malick Sy dafa am bés Seydi Hadji Malick yónnee Seydou Nourou Tall ne ko demal nga ànd ak Serigne Babacar Sy nga gàttandul ma gan googu ne wax nañu ab shérif la woon nekk set ci jëmm ji nga xamante ne moo di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. bi nga xamante ne Seydou Nourou Tall dem na ci Serigne Babacar Sy mu ne ko Seydi Hadji Malick daf ne ma ànd ak yow dem gàttandu ci gan gi li ko Serigne Babacar Sy wax mooy maa lànk déw ma fenn. Seydou Nourou Tall ne ko dafa mel ni déggoo ma de répété waatal ko Serigne Babacar Sy ne ko maa lànk déw ma fenn. Seydou Nourou ne ko dangaa foog ne du ma dem nettali ko Seydi Hadji Malick Sy Serigne Babacar Sy dellu ca wax ji ne ko maa lànk déw ma fenn
ci moment boobu nag Seydou Nourou Tall tànk yi diis gan muy xalaat naka la Seydi Hadji Malick Sy mën a joxe nit ndigal mu lànk rawatina doomam muy sëñ Babacar. bi nga xamante ne Seydou Nourou Tall dem na ci Seydi Hadji Malick Sy ngir wax ko li nga xamante ne loolu la ko sëñ Babacar Sy wax nañ ne laataa Seydou Nourou di wax Seydi Hadji Malick daf ko ne Babacar dafa lànk mu ne ko waaw mu ne ko xamoon naa ko Seydou Nourou ne ko noo ko xamee mu ne ko parce que sëñ Babacar Sy dafa yëg ne shérif bi nga xamante ne moo war a ñëw ci man ngir seet si ma reconnaître wul ne man Malick mii man maa doon jëm ji nga xamante ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. loolu moo tax sëñ Babacar Sy lànk ne du dem gàttandu ko loolu nag ni ñu koy déggee mooy ak position boo mën a am cofeel ji nga xamante ne moom la sëñ Babacar Sy amoon ci waajuram bii di Seydi Hadji Malick Sy moo ko supérieur. sëñ Babacar Sy aussi nekkoon koo xamante ne dafa géeju woon ci xam-xam rawatina li nga xamante ne moo di poésie c'est-à-dire dafa nekk koo xamante ne dafa doon tëgg ay way yu baree bari lu ci mel ni environnement bi léeg-léeg da ci doon def ay way yitey jamono ji li nga xamante ne moo di ataaya wala meew même ba ci plat yi nga xamante ne moom la ñuy togg ci dëkk bi nga xamante ne sax moo di Ndar. ba sax loolu sax wax nañ ne am na benn bés mu nekk ci gaar bi nga xamante ne moo nekk ci Ndar am benn train buy ñëw mu bëgg a wax ne ñi nga xamante ne ñoo taxawoon di xaar train bi que ne train bii ngeen di seet muy ñëw bokkul ak train bi nga xamante ne moo leen war a yóbbu fa ngeen jëm. wax nañ ne sëñ Babacar Sy daf caa def woy woo xamante ne woy woo xorom la en même temps aussi mu ciy génn ay leçons yoo xamante ne leçons yu am importance la. rax ci dolli aussi sëñ Babacar Sy dafa amoon esprit de synthèse c'est-à-dire ñaari baat yu ndaw kese mën na ciy tënk loo xamante ne bu fekkee keneen mën na koo bind ci ay pages yu bari. bokk na aussi ci xasida yi nga xamante ne da ko doon bind lu ci bari daf ci doon tagg borom bi subhanahu wa taala en même temps aussi mu ciy kañ sangam bi nga xamante ne moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak soppeeb xolam bi nga xamante ne moo di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. mais aussi daawul fàtte jëmm ji nga xamante ne moo di Cheikh Omar Foutiyou Tall moom aussi daan na bind ci moom ay mbind yoo xamante ne daf doon fees dell ak njariñ. wax nañ sax ne am na ci benn xasida boo xamante ne 70 vers yi maanaam juróom-ñaar fukki bayit yëpp daf koo jagleel jëmm ji nga xamante ne moo fondé tarixatu Tijaaniya muy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. ak beneen woy boo xamante ne lu mot 215 bayit yoo xamante ne daf cay expliqué jaloore ak histoire jëmm ji nga xamante ne moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. bi nga xamante ne nag nekk na ak way juróom wii di Seydi Hadji Malick Sy wax nañ ne bés Seydi Hadji Malick daf ko woo ne ko Babacar ñaari kuykat duñu bokk mbalka c'est-à-dire dimension yi nga xamante ne nekkoon na ci jëmm ji nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy ak yi nga xamante ne nekkoon na ci waajuram wii di Seydi Hadji Malick Sy dafa foor ba waajuram bi ne ko ñaari kuy duñ bokk mbalka léegi nag da ngay xool ci dëkk yi fépp foo xamante ne neex na la rek nga dem fa. sëñ Babacar Sy nag proposé na ko dëkk yu baree bari mais Seydi Hadji Malick Sy dafa refusé mais nag bi nga xamante ne wax na ko est-ce que mën naa dem Rufisque Seydi Hadji Malick Sy dafa d'accord jox ko ndigal ngir mu dem ci dëkk bi nga xamante ne moo di Rufisque. en même temps aussi wax nañ ne dëkk boobu noonu Seydi Hadji Malick Sy dafa amoon ay taalibe loolu aussi bokk na ci li tax sax Seydi Hadji Malick Sy accepté ngir mu dem Rufisque ba mu fa nekkee nag wax nañ ne daf doon jàngale téere bu sell bi nga xamante ne moo di alquranu karim en même temps aussi mu doon joxe werd lu ci bari aussi mu doon leeral lu bari ci diine bi nga xamante ne moo di diine l'islam ak li nga xamante ne moo di tarixatu Tijaaniya. yemut ci Rufisque kese wax nañ aussi ne Serigne Babacar Sy dem na ci dëkk bi nga xamante ne moo di Joal jamono jooju nag ñu ci bari bokkuñu woon ci diine l'islam ñu ci ëpp aussi dugal na leen ci diine ji nga xamante ne moo di diine l'islam. en même temps aussi bi nga xamante ne loolu lépp weesu na nag dafa jot sëkk nag ngir mu daje ak ki nga xamante ne moo di sëriñam di sëriñu waajuram muy Seydi Ahmed Tidiane Chérif. wax nañ ne dafa tëju def xalwa ci lu toll ci 1111 jours maanaam junney bés ak téeméer ak fukk ak benn. bi nga xamante ne tëju na ko wax nañ ne ci la gis jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo di Seydi Ahmed Tidiane Chérif en chair et en os c'est-à-dire jëxëran la ko gis. en même temps aussi waruñoo fàtte benn yoon cofeel gi nga xamante ne Serigne Babacar Sy amoon na ko ci dëkk bi nga xamante ne moo di Saint-Louis daan na ko wax te waxam ju siiw ja benn camion boo xamante ne dafa def ay taalibe ba mu fees jóge ci dëkk bi nga xamante ne moo di Ndar moo ma gënal téeméeri camion yoo xamante ne feneen la jóge fu dul Ndar def ay taalibe ñëw ci man. am na bés aussi jëm ji nga xamante ne moo di Serigne Alioune Gueye ak ki nga xamante ne moo di Serigne Mor Sassoum Diakhaté décidé ne dañuy ñëw ci ndar-ndar bii muy Serigne Babacar Sy parce que dañoo gisoon muy yor benn yat bi nga xamante ne moom la doon yor bien sûr ak ni nga xamante ne noonu la doon solo ñu ne naka la nit mën a doonoo jëm ji nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy ba noppi ñu koy gis muy solo ci méthode bi nga xamante ne moom la doon solo bien sûr bi nga xamante ne ñëw nañ ci dëkk bi nga xamante ne moo di Ndar ngir seet si ci Serigne Babacar Sy wax nañ ne xeetu question boo xalaat boo xamante ne dafay tegu ci xam-xam rek jëm ji nii di Serigne Mor Sassoum ak Serigne Alioune Gueye laaj nañ ko sëñ Babacar mais heure bu ñu ko laajee sëñ Babacar daf leen ciy tontu ba tontu ci leneen loo xamante ne sax ñoom xamuñu ko woon ñu mujj yéemu nag ci xam-xam bu bari bi nga xamante ne nekkoon na ci jëmm ji nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy wax nañ ne ba nga xamante ne jóge nañ ci jotaay boobu noonu dañoo mujj bind xasida di tagg jëmm ji nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy ci xam-xam bu rafet bi nga xamante ne nekkoon na ci moom. en même temps aussi bu fekkoon daf doon toog di waxtaan wala muy jotaay léegi-léegi wax nañ ne sujet yi nga xamante ne moom la gënoon di aborder mooy yi nga xamante ne daf doon concerner diine l'islam rax ci doolu aussi waxam daf ko doon tàmbalee wala mu daan ko tëjee wala sax bu fekkee dañ ko wax lu xoromu ni mu ko doon tëjee rek mooy fa tabarakallah
ci atu 1922 nag jëm ju tedd ji nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy dafa dem ci waajuram wi nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy. mën naa ne waxtaan bii sax bokk na ci waxtaan yi nga xamante ne moom lañ mujjee seq ñoom ñaar ci waxtaan woowu nag Seydi Hadji Malick Sy daf ko ne adduna bii de dafa nekk kër goo xamante ne kenn mënu fee noppalu maa ngi lay ñaanal nag ci saw yoon suñu borom sàmm la mission bi nga xamante ne nag moom laa yor nii jamono juñ toll nii teg naa ko ci sa loxo te aw ma benn yoon sikki sàkk que ni attan nga ko te di nga ko yeggali aw ma ci benn sikki sàkk parce que bi ngay gën a nekk ndaw ba bi nga màggee ba toll nii gis naa ci yow ñetti jikko yoo xamante ne jikko yu ma neex la bi ci njëkk mooy da nga sonn lool toujours ngay gëstu bëgg nga lool aussi li nga xamante ne moo di xam-xam beneen jikko bi aussi gis naa ni nga fonkee diine bi nga xamante ne moo di diine l'islam ak ni ngay wéetalee sa borom ak ni ngay sonnee ci jaamu yàlla bi ci topp nag mooy cofeel gi nga xamante ne ëmbal nga ma ko man mii sa baay may Seydi Hadji Malick Sy mu tegal ko ca ne ko li nga xamante ne moo ma xaw a jaaxal de mooy dëgër gi nga xamante ne dëgër nga ko du yomb nag ñi nga xamante ne ñoo aju ci man ngir ñu mën a ànd ak yow ci dëgëraay bi nga xamante ne nekk na ci yow loolu nag dafa nekk benn junj boo xamante ne Seydi Hadji Malick Sy daf ko junj Serigne Babacar Sy mais nag di ngeen ko comprendre ci kanam ginnaaw ba waxtaan woowu weesoo le 27 juin atum 1922 jëm ji nii di Seydi Hadji Malick Sy dem na wuy ji boroomam question bi nag mooy kan moo koy wuute ci xalifa bi bi Seydi Hadji Malick Sy di wuy ji boroomam nag Serigne Babacar Sy wax nañ ne mi ngi war a am ci lu toll ci 37 ans maanaam fanweeri at ak juróom-ñaar bi loolu amee ñu woo ko ci jàkk ji ba mu ñëw ñu ne ko li nga xamante ne moo ñu fi dajale nag mooy ñu tànn kan moo war a wuutu sa waajur yi nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy waaye nag jàpp nañ ne nekkul ne yow mii yaay ki nga xamante ne yaa ko war a wuutu li nga xamante ne nag moo tax ñu wax ne Serigne Babacar Sy warata wuutu papaam bii nii di Seydi Hadji Malick Sy mooy tarixatu tijaaniya dañoo wax ne chaîne de transmission bi tënkuwul ci direct c'est-à-dire tënkuwul ci ne bu fekkee papa dafay jóge doom da ko war a wuutu wala tënkuwul ne bu fekkee mag dafay jóge rakk daf ko war a wuutu ñu joxe exemple nitu yàlla bi nga xamante ne moo di Mouhamad Al Ghali ñu wax ne moom moo donn ki nga xamante ne moo di Cheikh Ahmed Tidiane Serif te Mouhamad Ghali ak ki nga xamante ne moo di Cheikh Ahmed Tidiane Serif amul benn lien de parenté boo xamante ne am na ci seen diggante rax ci dolli ñu ne bi nga xamante ne Mouhamad Ghali mi ngi doon jëm ji nga xamante ne moo di Cheikh Ahmed Tidiane Serif boobu fekkoon na ay sëtu Cheikh Ahmed Tidiane Serif di dund li nga xamante ne moom la leen Serigne Babacar Sy tontu nag moo gën a yéeme daf leen ne donnu naa sama baay bii nii di Seydi Hadji Malick Sy juróom-ñaari at laataa muy wuy ji boroomam mu ne leen même bu fekkoon damaa bokk ci famille Lamine Fadène sax du tee man maay doon jëmm ji nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu lii de ab dogal la boo xamante ne dafa jóge directement ci suñu borom kenn mënu ci dara Lamine Fadène nag wax nañ ne benn cosaan la boo xamante ne ci Fadène la bokk ñi ngi nekk ci région bi nga xamante ne moo di région de Thiès ba tey mu yokku ca kàddu ya ne leen fu mu toll nii ñaari tooguwaay kese moo fi am c'est-à-dire ñaari siège kese moo fi am benn siège bi mooy siège u sëriñ beneen bi mooy siège u taalibe siège bi nga xamante ne mooy siège u sëriñ bi nag man Babacar toog naa ci ba noppi bi ci des nag mooy siège u taalibe yi ñaar aussi moo ci nekk benn ngeen toog ci kaw mu leen neex wala beneen ngeen toog ci toogin boo xamante ne du leen neex ba tey aussi bokkoon na ci ay jikkoo moom Serigne Babacar Sy dafa nekkoon nit koo xamante ne ku ñeme dëgg la te wax dëgg daaw ci hésité benn yoon ak bépp façon nit boo xamante ne moo nekk ci kanamam ak bépp dimension boo xamante ne am na ko dinaa leen ci nettali ñaari anecdote benn tubaab bu doon wuyu ci turu Corne Gentil gouvernement bu France daf ko yónni ci Serigne Babacar bi mu ñëwee mu ne Serigne Babacar gouvernement bu France moo mu yónni ci yow dañuy seetlu nag heure bu ñu la invité doo wuyu si ci sunu invitation xanaa yow sax xamoo ne sag wuyu si ci sunu invitation dafa nekk loo xamante ne honneur bu rëy la ci ñun loolu moo tax gouvernement bu France daf laa bëgg a invité rax ci dollu aussi dañ lay laaj ban aajo nga am wax ñu ko ñu fajal la ko wax nañ ne bi nga xamante ne Corne Gentil wax na ba noppi Serigne Babacar daf ko ne bu fekkee lu jëm ci wàllu invitation bi de man mënumaa ñëw ci seen invitation bi nga xamante ne moo ko waral ci bu njëkk mooy responsabilité bi nga xamante ne nekk na ci man ma doon jëm ji nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy beneen bi ci topp aussi mooy at yi nga xamante ne am naa ko mayuma may leen di fekk ci seen i ndaje bu fekkee ne da ngeen invité nag ngeen dem ci seen moromi gone yi ngeen invité leen bu fekkee nag li nga xamante ne mooy jëm ci wàllu aajo pour yéen ngeen faj ko yéen tubaab yi mënu leen a faj sama aajo kenn kese moo ko mën a faj muy borom bi subhanahu wa taala mu ne ko xaaral sax fu mu toll nii benn aajo rek lay sàkku ci yow mooy nga jóg te dem parce que waxtu tàkkusaan jot na te damaa war a julli ji ba tey aussi wax nañ ne ki nga xamante ne moo di soxna asukan daf doon jaay beñe ci quartier bi nga xamante ne foofu la nekkoon bien sûr am benn bés mu jël beñe yi nga xamante ne moom la doon jaay mu dénk ko Serigne Babacar Sy doomu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum muy wuyoo ci turu Serigne Mansour Sy ñëw ci maamam bii nii di Serigne Babacar Sy ne ko maam ubbil bool bi ma jël ci beñe yi wax nañ ne bi mu ko waxee loolu Serigne Babacar dafa muñ ne ko sët yow day yaa ngi ma bëgg a def loolu loo xamante ne mësuma koo def sama àdduna mooy sàcc wax nañ ne bi loolu amee Serigne Babacar dafa jàpp ci loxoom dem ba ci soxna asukan
ne ko sama sët bii day dafa bëgg ci beñe bi tere naa ko nag ne bool bi duma ko tijji li nga xamante ne moo ko waral mooy joxuma woon ndigal ngir ma jox ko ci beñe bi. te sax mën naa conclure ne soxna Astou Kane ak ki nga xamante ne moo di Serigne Mansour ñoom ñëpp Serigne Babacar Sy moo leen yilif mais nag loolu liñ ciy mën a jàngee rek mooy responsabilité bi nga xamante ne nekkoon na ci moom. ba tey aussi bokk na ci kéemaan yi nga xamante ne jëm ji ni de Serigne Babacar Sy daan na ko def prisonnier de guerre bii ñi doon wuyu ci turu Alhaaji Doudou Diop Yanguiña mu dëkkoon ci dëkk bi nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Carnot wax nañ ne dañ koo jàppoon mu nekk prisonnier de guerre moom ak yeneen sénégalais yu bare bari tubaab yi nag li nga xamante ne moom lañ décidé woon ci ñoom mooy bés bu yàlla sàkk ñu jàpp kenn ci ñoom ñu faat ko. comme ni ma leen ko waxee sànq bés bu yàlla sàkk kenn lañ war a jàpp ci ñoom ñu faat ko. wax nañ ne bi nga xamante ne taalibe Serigne Babacar bii doon wuyoo ci turu Alhaaji Doudou Diop Yanguiña bi nga xamante ne suba lañ ko war a faat wax na ne ci ngoon si dafa génn photo Serigne Babacar Sy tiimu ko ne daf koy tàggu muy wax ak photo bi naan ko comme niñ faatee sama yeneen naataango yi man de sama tuur suba la li tax ma génn photo bi jàkkaarloo ak yow nag mooy feddali sama cofeel gi nga xamante ne dox na ci sama diggante ak yow moo xam maa ngi dund moo xam faatu naa cofeel gi nga xamante ne moom laa am ci yow du jeex benn yoon. mu ne ko amoon naa yéene loolu nag bu fekkee damay tàggatoo ak yow jàkkaarloo ak sa jëmm ju tedd ji waaye nag dëkk bu sell bi nga xamante ne moo di Tiwaawoon sori na ma lool benn occasion kese la am pour tàggu la mooy tiimu sa photo bii nii wax la au revoir. wax nañu bi nga xamante ne tàggu na Serigne Babacar Sy ba noppi nelaw daf koo dugg mu tëdd wax nañu bi mu tëddee dafa gént gis sëriñam bi nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy. wax na ne Serigne Babacar Sy ci boppam la gis ci gént gi mu ànd ak jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick mu wax ne dañ koo génn ci prison bi andi ko ba ci désert bi Serigne Babacar Sy ne ko dellul nga ñibbi Sénégal. wax nañ ne bi nga xamante ne yeewu na ci gént gi ba jour bi nga xamante ne moom lañ ko war a faat bi gardien bi ñëwee ba ci moom daf ko ne yow kenn du la faatee ci réew mi mais dañ lay delloo ba ci si réew mi nga xamante ne moo di Sénégal foofu lañ lay faatee. wax na ne foofu lañ ko jëlee dugal ko ci benn navire am benn officier tubaab boo xamante ne moo ko doon surveiller wax na nag daf ko doon surveiller comme nit bu tegee diw ci cin teg ko ci taal ni mu ko doon surveiller wax na ne surveiller bu raw noonu la ko doon surveiller. bi nga xamante ne loolu am na nag en même temps aussi officier boobu wax na ne daf doon yëkkati ay kaddu yu 10 kaddu yu ñagas di ko teg ci kawam. wax na ne li mu ko doon wax mooy sale nègre bu fekkee yegg nañ Sénégal di nga xam ne duma sa morom. wax nañ ne taalibi Serigne Babacar Sy tontu ko ne ko sale raciste bu fekkee yegg nañ Sénégal di nga xam kan mooy Serigne Babacar Sy. wax na ne bi nga xamante ne loolu weesu na ba bato bi daw tuuti dafa am benn télégramme boo xamante ne dañ ko yónnee mu jógee Paris directement ki nga xamante ne moo ko doon jéem a xas ci bato bi ñu ne ko fu mu toll nii da nga war a dellu directement ci réew bi nga xamante ne moo di France. wax nañ ne ci saa si dañ ko manete yóbbu ko ci réew mi nga xamante ne moo di France àndut ak taalibi Serigne Babacar Sy ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal. bi nga xamante ne yegsi na ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal nag wax nañ ne dafa jubali directement ci dëkk bu sell bi nga xamante ne moo di Tiwaawoon ba mu yeggee nag fekk na mbooloo mu bari muy xaar jëm ju tedd ji nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy. bi mu yegsee ba Serigne Babacar Sy ñëw mu rang ba yegsi ci moom mu nuyu ko wax nañ ne bi nga xamante ne Serigne Babacar Sy nuyu na ko daf koo xool sigi ne ko xool ko ne ko jàkk ne ko yéen daal fexe leen ba bu leen tooñ rek waaye képp koo xamante ne tooñ na leen man mii lay amal affaire. yemu ca loolu aussi mu ne bu fekkoon rusuma sama wayjur bi nga xamante ne moo di Seydi Hadji Malick Sy képp koo xamante ne woo na ma ci photo man Serigne Babacar Sy dinaa ko wuyu. ba tey aussi bokk na ci yéeme yi nga xamante ne feeñ na ci jëm ji ni Serigne Babacar Sy dafa am benn waay boo xamante ne dafa amoon bëgg-bëggu dem ci dëkk bi nga xamante ne moo di Makkatal Mukarrama ngir aji Makka en même temps aussi mu dem ziyaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinatul Munawwara. bi mu ko bëggee lool nag mu dem ba at yi xaw a sori lool mag commencé di dugg mu dajee ak benn xaritam di ko jàmbat xarit bi ne ko demal Tiwaawoon nga wax ko Serigne Babacar Sy. mu ne ko man mi bëgg a dem Makka lan la ci Serigne Babacar Sy mën mu ne ko yow kay essayal rek demal Tiwaawoon nga wax ko Serigne Babacar. wax nañ ne bi mu yegsee ci dëkk bu sell bii nii di Tiwaawoon mu ne Serigne Babacar dama bëgg a ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Babacar wax ne daf ko ne incha allah loolu kese la ko wax waa ji retourné ànd ak mer lool ne man day dama yàq samay tànk jóge naa sama dëkk dang-dange ba yegsi amul lenn lu may tontu lu dul incha allah. wax nañ ne bi nga xamante ne xëy na ba dem fi muy liggéeyee ki nga xamante ne moo di directeur général bi daf koo woo ne ko dañ laa baaxee ab billet Makka dañoo xool ne personnel bi dañ cee war a tànn kenn ngir ñu yóbbu ko mu ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu dëppoo nag mooy dañuy xool ki nga xamante ne moo gën a nekk mag ci société bi ñu yóbbu ko yow lañ choisir comme que yaa ci gën a nekk mag lii mooy sa billet ngir nga dem ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wolof nag yàgg na di ko wax li nga xamante ne moo gën a duuf ci nag bi xajul ci cin li fii lañ koy yemale muy histoire jëmm ji nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy. waroon naa wax digganteem ak Serigne Abdou Aziz Dabakh Malick digganteem ak Léopold Sédar Senghor le premier président de la République du Sénégal digganteem ak jëmm ji nga xamante ne moo di Cheikh Mouhamadoul Fadel Mbacké di sama turandoo digganteem ak yeneen personnalité yi nga xamante ne ñoo nekk ci réewum Sénégal mais nag incha allahu taala géej la te géej moom da ngay ñëw tànk loo xamante ne
tuuti la ci rek mën naa ne li nga xamante ne moom laa yor te waxuma ko moo ëpp fuuf sax li nga xamante ne moom laa wax ci jëm ji nga xamante ne moo di Serigne Babacar Sy di ñaan suñu borom mu taas ñu ci barkeem ci barke yonent bi. bu fekkee c'est la première fois maa ngi lay invité nga abonné ci canal bi bu fekkee aussi yàgg nga di ma suivre maa ngi feddali sama cofeel jëmale ko ci yow di beral ab nuyoo particulière ci sama mbokki Jurbel yi nga xamante ne ñoo may seetaan maa ngi gisee ni message nag maa ngi feddali sama cofeel jëmale ko ci yéen lépp loo xamante ne juum nekk na njuumte aussi maa ngi koy jéggalu bu baax a baax. Serigne Babacar Sy ginnaaw bi mu liggéeyalee suñu borom ba noppi mi ngi wuy ji boromam le 25 mars atum 1957 di ñaan suñu borom mu yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité ay produits de classe ay produits de marque ay produits de dernière génération yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi disponible na ci Nabi Boutique bépp façon crème de aloe vera moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita active bàyyiwul dara yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku contactel Nabi Boutique même su fekkee da nga bëgg a perte poids jarul ngay régime contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la contactel Nabi Boutique numéro de téléphone 0039 375 735 34 51 ma baamtu ko 0039 375 735 34 51 moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal bul hésiter contactel Nabi Boutique avec Nabi Boutique aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yi. Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi di expert en transactions immobilières leader dans le secteur de l'immobilier fii ci Thiès moo leen di proposer 5 volets de service la vente et l'achat de terrain la construction et la vente de villas type F2 F3 la gestion de biens immobiliers la promotion immobilière et la consultance qu'il s'agisse d'achat ou de vente de terrain yaa xam da ngay jënd terrain wala da ngay jaay terrain yaa xam da nga am ay terrain yu bëri bëgg ñu liggéeyal la ko da nga bëgg kër F2 wala F3 xoolal agence Diaspora Sopp Nabi ñoom kat dañoo am une maîtrise du marché am connaissance du marché local war la mën a guider taxawu la jàppale la ci say projet à l'agence immobilière Sopp Nabi nous nous engageons à vous apporter un suivi de qualité de la réactivité et de l'honnêteté pour que votre projet devienne une réalité afin de vous proposer la solution immobilière répondant au mieux à vos besoins et aspirations l'agence immobilière Diaspora Sopp Nabi prend le temps de bien vous connaître afin de vous permettre de faire le meilleur choix adapté à votre situation képp koo doon bëgg terrain bëgg suuf bëgg kër wala nga am ay terrain bëgg ñu jaayal la ko loolu suñu liggéey la te dañ ci honnête lool mën ko lool ñëpp ràññee ñu nous sommes sur les 2 voies de Nguent à l'immeuble Sopp Nabi villa numéro 107 à quelques mètres du rond-point de la ZAC de Nguent mën nga ñu woo ci 77 094 83 30 77 094 83 30 ou le 77 244 15 45 77 244 15 45 agence immobilière Diaspora Sopp Nabi dama leen a naw jox leen seen cër respecté leen ndax seen liggéey bu set te sell